mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran-fàccal jaww ju ànd ak tuuti ndiir jant bu fës ak poussière si diwaan yi nekk si bët gànnaar réew mi loolee doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi ëllëg si alxames bi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi di càmbar nu jaww ji tëddee naataal ji mu ñu koy wan ndax mu ngi wan ay ndiir yu doxantu si jawwu Sénégal gi naataal ji tamit dinañu wan jant bu ne fenk ëllëg si alxames bi waaye naataal baa ngi wan ngelaw su takku si jóge foofee sa gànnaar ngelaw soosee nag dina gàdduwaale poussière soosee dinañ ko nemmeeku si gox yi nekk si bët gànnaaru réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi ñëw ëllëg sa fajar tàngoor fajar si nag mi ngi fiy desandi ba léegi tàngoor si dinañ ko nemmeeku si diwaan yi nekk si tefes bi lu ko dalee Ndar Ndakaaru wàcc ba Mbuur ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom foofee sa Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom-ñaar dinañ ko amandi sa Ndar température yi tàngoor si yokku na as tuut bu ñu ñëwee ca Mbuur tamit tàngoor si dina fa desandi waaye tàngoor si dina gën a tarati si diwaan yi nekk si biir réew mi ndax bu ñu jëlee diwaan yi nekk sa bët gànnaar wàcc ba bët Saalum dinañ gis ni tàngoor si fajar si dina jógee si ñaar fukki degré ak juróom-ñetti foofee sa Podor ñëw ba ñaar fukki degré ak juróom-ñaar lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou dem ba Kolda bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk nag sa penku réew mi foofu la tàngoor si di gën a tare ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent lu ko dalee Tamba dem ba Matam waaye fanweeri degré ak benn mooy doon tàngoor bu gën a tar si fajar si te ñu ngi koy xaaree foofee sa Bakel bu ñu duggee si bésu alxames ba nag dinañ gis ni tàngoor si bés bi tamit dina tar si biir réew mi ba si tefes bi ndax si biir tefes bi ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak benn lu ko dalee Ndakaaru dem ba Ndar fanweeri degré ak benn tam dinañ ko xaarandi foofee sa Mbuur bu ñu duggee si diggi réew mi tamit dinañ gis ni tàngoor wi dina fa desandi ndax dina jógee si fanweeri degré ak juróom benn lu ko dalee Thiès Fatick dem ba fanweeri degré ak juróom-ñeent foofee sa Kaffrine si diwaan yi nekk si bët gànnaar réew mi nag ñeent fukki degré dinañ ko xaarandi lu ko dalee Linguère dem ba Podor waaye bu ñu wàccee si bët saalum réew mi tamit tàngoor ji dina fa desandi ndax ñi ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñett lu ko dalee Ziguinchor ba fanweeri degré ak juróom-ñeent lu ko dalee Sédhiou ñëw ba Kolda diwaan yi nekk penku réew mi tamit tàngoor su tar tam ñu ngi ko fay xaarandi ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñaar foofee sa Tambacounda waaye si diwaan yi nekk Matam wàcc ba Bakel foofu la ñuy xaarandi tàngoor yu gën a tar ndax ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn foofee sa Matam fanweeri degré ak juróom-ñett ca Bakel mbokk yi si tënk jàpp leen ni tàngoor ji mu ngi fiy desandi tàngooru fajar ak tàngooru bés bi daanaka mu ngi fiy desandi ndax bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si tefes bi dinañ gis ni fajar si commencé na tàngoor ji mi ngi wëy bu baax si diwaan yi nekk Ndakaaru Ndar wàcc ba Mbuur waaye bu ñu duggee si bés bi tam tàngoor su tar ñu ngi koy xaarandi si digg réew mi jëm ba si penku réew mi poussière bi tamit dina fi desandi si diwaan yi nekk si bët gànnaaru réew mi mbokk yi lii moo fi gënoon fës si xibaar météo yi ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam